ko defee nee na booy nodd bul fàttee ni yaari ashhadu yi da nga leen njëkk a yëkkati del leen yëkkati waat nag yëkkati boo xam ne ca bu ñaareel ba lay gën a xumbe ci bu njëkk ba di sax du tee bu njëkk ba xumb waaye nag na nga ko yëkkatee ca bu ñaareel ba mu war a gën a xumb waxin wu njëkk wa jaasiman bi mu ngi aji mask nekk aaxira kulli jumlatin mu jub bépp jumla mulaasiman bir mi aji taqoo loola ena booy nodd nag fa sa baat di daaneele doo fa mask nga fa dëkk danga fay def mask nekk te dindi nga fa nekkoon xam nga allahu akbaru rub lay maas waaye booy nodd ngay wax allahu akbar dafa mask nekk ashhadu an la ilaha illa allahu mask lonk moo fay nekk waaye booy jàng booy nodd ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah fexe ba jàng boobule hayya ala salaati doo ko wax booy nodd ngay dëkk ñaar tomb ñi dafa mask nekk wax ne hayya ala salah fexe ba jàngaat boobu yépp noonu lay mel nag waxat naxaw tere nañu alfasla tàqale ga bayna kalimaat yi diggante baatam ya walaw di ka ishaaratin ak doonte day ci lu mel ni ak junj li shay in jëm ci dara dañoo bëgg daal booy noddu ba waxee ab baat teg ca ba ca topp rek waaye doo fa teqale dara et buñ la nuyoo bul fa jaarale fay nuyoo ba buñ la nuyoo sax bul junj di wan kooku ne ko fay naa la kat ndax damay noddu door a jàll ca noddu nga déedéet dañoo bëgg daal booy noddu moom baat boo wax rek teg ca ba ca topp dara bañ a wax ci diggante ba wal yëbb ni na jokk nag in fassala ndem tàggale na in lam yadhara ndem feeñut toolun ab yàggaay bi xay suqat yu zannu ci foo xam def na ko jort aaxara muy kaneen wala bi xay suqat yu zannu ci foo xam def na ko jort aaxara muy ganeen nodd su fekkee lañ ko aaye woon ci muy nodd ba noppi di ko teqale maanaam wax ba noppi ne tekk bañ a waxaat mbaa mu fi jaarale dara def na ko lay tax ñu ne nodd ga yàqu na ko bàyyi tàmbaliwaat geneen mooy rek mu yàgg ba nga xam ne ku déggoon muy nodd day wax na ma defoon daa nodd ba noppi mbaa mu defee ne geneen nodd la gu bokk te googa su demee noonu daal moom seegoo mu tàmbaliwaat waaye bu dul loolu nag kon day susale ci baat yi waxan rek jàll amal iqaamat daal iqaam fa sunnatu sunna la te fii joj dana dikk xëy na mbir mu muy jëmm sunna si jëmm bil ittifaax ci ak dëppoo inda salafi fa dawal ba liqaam moom nee na sunna la waaye li baalixin ñeel mu kàllaf yu salli ko dana julli fas dan mbir mu muy kenn nee na mu kàllaf mu góor muy julli moom dong moom liqaam sunna si jëmm la maanaam moom faaw moo ko mën defal boppam door am sunna si bu fekkoon ne dañuy mbooloo moom bu kenn xasee liqaam rek yóbbaale ci des waaye nag bu dee kenn képp koo xam ne góor la di mu kàllaf muy julli moom liqaamam sunna si jëmm la mooy moom rek moo ko mën a defal boppam waaye kenn watu sallu def na ko sunnaal li man ñel ka nga xam ne yu sall yi dana julli bi ni saayin ànd ak ay jigéen fii zaman ci jamono góor goo xam day julli ànd ak jigéen nag kon moom sunna la ci moom ndax jigéen liqaamam dañ koo sopp rek ak itam mu wax ko ci suuf bu dee jigéen waaye léegi góor gi nag mooy julli ànd jigéen ñi kon moom moo leen di jiite kon moom ci boppam moom lay sunna ci moom mu liqaam wakaw nu ma nekk ka nga xam ne yuqiimu dana liqaam zaata tahurin di boroomuk laab mustaqbilan tey aji jublu xibla wa qaa'iman tey aji taxaw duri xameef na ko nadd ban muy ak sopp nee na kay liqaam na fexe ba amuk laab te bu mu taxaw rek liqaam noonu te amul ak laab teyit na jublu xibla teyit na taxaw bañ a toog loolu lépp dañ koy sàkku ci kay liqaam wa kaw nuhoo nekkam nga mim man di koo xam ne yusal yi dana julli tilka googee julli mim maa bokk na ci li nga xam ne ustuxi ba soppeef na ko xindahum fa ñoom la shakk amul benn sikki sàkk ci loolu sopp nañu kay liqaam nara bokk ca julli ga waaye nag di liqaam te naruta bokk ca julli ga loolu sopp ñu ko wax ya moom liqaam nag te fii dana dikk lil far bi ñeel julli farata xindahum fa ñoom wa in kaana ak doonte nekkoon na xada andi ak fay zaata xaddudin tey boroomuk limu yaa xinnu kaw dana gaar nee na liqaam bi moom sunna la doonte sax julli ga day gu ñuy fay rek waaye bu xasee nekk julli farata daal moom doonte bor la bu ñuy fay du tee rek ñu liqaamal ko sunna la doonte daal lim itam diyaal julli mbaa yett mbaa yu bare du tee genn gu ci ne
rek sunna la ñu li xaamal ko ci xaamu boppam wa saxaxa wéral na asalaata julli ga baaduhum lenn ci ñoom walaw xat turikat ak doonte bàyyeefoon na ko xam dañ ci ak tey wa baadun lenn ci way xam ñi nag xat abaw bañ nañu wérug julli ga mu ne ñenn ñu nee nañu boo ko tayoon bañ a liqaam itam du tee julli ga baax te jooju wax moo gën a wóor am ñu ne nag boo ko tayee te liqaamoo julli ga du baax wa in iqaamat ndéem liqaam na maratun jigéen mun faridatun judi aji wéet siran ci yelu fa ahsanat kon rafetal na rawaahu nettali na ko ar-rashidatu way jub ña jigéen bu dee julli moom rek nga xam ne àndut ak góor daañu sopp mu liqaam ba noppi nag wax ko ca suuf bañ koo biral moo tax mu ne iddi ngir al iqaamatu liqaam nga maxal istidaari ànd ak yelu ga nadd baan yaari sopp la fi xaqiha ci àqam moom jigéen ja laa tumaari bul werante kon jigéen ji moom mu boole yaar yooyu liqaam ba noppi yelu ko wax ko ci suuf yooyu yaar yépp yu ñu soppale ci moom wa man araada ku bëgg an yuqiima mu liqaamal li salaati ñel julli ga li wàcc rabbihi ngir jëmi boroomam ba allësi ba nga xam ne yonti dana joxe asilaati mayya fal yufri dan kon na wéetal mooy na wax baat bu ne benn yoon ba mu des allahu akbar képp dana ko leeral léegi moom dong lañ ci wax ñaari yoon wal yonri banta na ihraab mooy baat bu ne na ko maas lam war a maas mu fenn yéen mbir mu muy aji ñaareel takbiraha kabaram ba bat an cig tàmbali waxat man ak ci ak mucc yàq fi yéen kon mu topp nee na booy liqaam da ngay wax baat bu ne benn yoon ba mu des allahu akbar moom ci njëlbeen gi ci mujj gi yëpp da nga koy wax ñaari yoon waaye ku bokk te moom rek benn nga koy wax te it fu nekk na nga fa maas nga fa dëkk ngay wax allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu fu nekk nga maas ko la fa dëkk lu may nag fa nga xam ne fa la sa kàddu taxawee te sa kàddu taxawee mu say ba maas ko nekk ndax loolu rafetal aw njàngin la bu dee ci arab yi moom arab yi duñ tàmbali ab baat maas ko nekk waaye buñ dee taxaw itam ci ab baat duñ ko maas ko gu bokk te goog nekk wa yaquumu dana jóg man ka nga xam ne yuriduha dana namm julli ga maxaha ànd ak liqaam ba aw ba'daha wala ci gannaawam bi qadri taqatin ci kem kattan idan boobee ñene yow nag bu fekkee liqaamoo dangaa bëgg a bokk ci julli ga rek yaay seet bu la neexee bu waaji tàmbali liqaam nga jóg xaat fi saas daal di taxaw bu la neexee bàyyi ba mu nekk ci biir liqaam bi nga door a jóg bu la neexee itam bàyyi ba mu liqaam ba daanil nga door a jóg faslun li ab dog la fii faraa'idi salaati ci faratay julli faraidu salaati faratay julli xamsata xashara fukk la ak juróom wa baaduhum lenn ci ñoom nas sa yaxal na bi sittata xashara fukk ak juróom benn faratay julli fukk ak juróom la am ñu koy wàññi nag ba yóbbu ko ci fukk ak juróom benn awwaluha aji jëkk seen di yëtu naa mooy sunu yéene ju ràññiku bu dee tisbaar nga yéene tisbaar bu dee takkusaan nga yéene takkusaan bu dee suba nga yéene suba yéene nag mooy nga dogu ci xol bi rek ci def ko boo dogoo rek am nga yéene du aajo nga di ko wax ci sa làmmiñ lu may na nga xam ne boo ko wax ci sa làmmiñ ngay jax-jaxi ba xam yéene nga am yéene woo kon bu dee ci yoonu Maali moom bu jax-jaxi na am ñu sopp nga wax ko ci sa làmmiñ waxtaani ñaareel bi takbiratul ihraam yi mooy kàbbaru armal bil itqaani ànd ko xereñe ñaareel bi mooy allahu akbar ji nga xam ne moom nga njëkk a wax ci julli gi te war a sësaloog yéene ji nga war a lëkkaloo mooy sësaloo gi rek boo yéene daal di kàbbar fa saasa loolu farata la muy ñaar taalisuha aj ñetteel seen raabihuha ak aj ñeenteel seen alqiyaamu mooy taxawaay ba laxuwa ñeel armal qiraatul fatihati ak jàng fatiha al mubajjalati kadi kuñ màggal ñetteelu farata yi mooy taxawaayu armal bi ba ngay wax allahu akbar boobu di farata nga taxaw boole ca loolu farata la ñeenteel bi nag mooy jàng fatiha ci bu fekkee ne yow rek yaa andi julli wala ngay jiite jàng fatiha farata lay doon xaamisuha aj juróomeel seen xiyaamu naa mooy sunu taxawaay li ajli tilkal qiraati ngir yooyale jàng kama fi naqli na mu nekk ca toxal ga buñ ne jàng fatiha farata la ba mooy ñeenteelu farata yi ba ngay jàng fatiha nga taxaw boole ci ndegam mën ngaa taxaw taxawaay boobee ngay taxaw di jàng fatiha farata la kon mooy juróomeel ba
sadisuha aj juróom bennel seen arruko mooy ruko sama sabihu topp aj juróom ñaareel ja arafu mooy siggi min hu ca ruko ba fasma'o na ngeen dégg wa taayoo ta ngeen topp ruko farata la bu xasse seug ba say loxo jege say bëti mom rek ruko amna waye nak nga japp ci say wom bu deugar nak lañ gëna taamu ruko bobu farata la mu juroom ben sigge ci ruko ba nak mo juroom ñaarel bi noné nga seug ci ruko bo jallé rek jall te siggi wo da nga bayyi farata faminuha aj juroom ñettel seen as-sujudu moy sujud su mattasion top aj juroom ñentel ja araf moy sigge min fu ci sujud ba saay hon ngeen gaawantu il masaya jëm ci nganeel ya sujud farata la mo juroom ñettel bi nga sigge ci sujud ba batay farata la tax ben sujud lu mu yag yag du mëna wécc ñaar tayit bo xawé siggi tuti daldi bayyi sëggaata du baax de aajo nga siggi melni ba nga sëggagu sujud waaw siggi bobu sujud de aajo nga siggi ba melni ba nga sëggagu sujud lolu farata la ashruha aji fukkil seen niyatul iqtidaay moy yéena roy ga li kulli ma'mumin ñel bépp maamum la rabtidaay fa ak tàmbale fukkil bi mooy fekkee bëgg nga ànd ak ci julli mu jiite la ca ba ngay tàmbali nga yéene muy sa ilimaan xam ne sa julli mi aju julleem su baaxee nga baaxle su yàqulee nga yàqule nit moom bu ànd ak sagoom daanaka lu muy def rek dana ca ànd ak yéene waaye dañuy bañ mu tàmbali woon julli boppam rek gannaaw ba nag keneen ñëw di julli ci wetam mu daal di wéy rek daal di ànd ak moom ca noona de moom bu ilimaan taxawee ci kanam nga taxaw ci kannaawam rek dal nga yéene roy ci moom ba tey boo ko féetee ndey joor mu féetale càmmooñ nga xaw a làng ak moom rek dal nga yéene roy ci moom kon daal takk-takk bi mooy rek boo bëggee kenn jiite la ca ba ngay tàmbali sa julli lay doon waaye nag doo tàmbali ba noppi wëlbatiku nag noonee nga tàmbali woon nga bëgg a wéy rek ànd ak keneen ci julli ca na nga tàmbale woon wal tajhalu na ngeen def at-tartiba toftale ba hadi hashara muy fukkeel ak benn ci farata yi mooy nga toftale benn rak na mu tegaloo ba assalamu alaykum mujj ci julli gi nga benn rak boko dé sét yéene je kabar armal ñoo jiitu jàng fatiha ak taxawaayam topp ca ruko ak siggi topp ca ba ci sujjoot ak siggi noonu la benn rak tegaloo nga tegalee ko noonu nag ba assalamu alaykum mujj ci farata la boko tegalewul noonu nit ngay julli ñëk jàng fatiha te kabaru armal wala ngay julli ñëkkaru ko te jàngoo fatiha yépp kon du baax tuma ñina te topp dalga saaniya hashara muy fukkeel ak ñaareel dal gi mooy foo toll ne tek ba cër yi dal loo yàkkamti dal na nga ne tek ba cër yi dal bu fekkee nga gaawantu ba tek googu amut julli gi du baax wajj haloo na ngeen def al i'tidala yamoga wa salamaha ak sulmalam ba talisaha muy aj ñettel fukk ya rabiha ta aj ñentel fukk ya fu bëgg wax ne al i'tidal moy fukkeelu farata ak ñettel i'tidal moy bo rukoye ba siggi nga delluwaat bu mel nga meloon ba nga sëggagutoon bo sujjootee ba siggi noonu ngay delluwaat ba siggi ba toogaat mel nga meloon kon bo bàyyikoo ci rukkoo ak bo bàyyikoo ci sujjoot siggi ba jubaat xoj ci mel nga meloon akay loolu mooy fukkeelu ñetteel wax ga assalamu alaykum nak mooy fukkeel beeg ñeenteel wa kamiloo na ngeen mottalee bi jël sati salaami ci jataayu salmal ba min hamsati al tàmbalee ci am saga ci al li miimi kum ba ci miim ga ca kum kama rawaahu naka ma ko nettalee man ka nga xam ne adala maandu nga wax gi assalamu alaykum mooy fukkeel beeg ñeenteel jël ba ngay wax assalamu alaykum nga toog ko nag taw ba ngay toog wax assalamu alaykum mooy fukkeel beeg juróomeel xam ne boo yàkkamti woon ba ngay wax assalamu alaykum nga jóg di dem kon du baax faslu li ab dog la fii sunani ha ci ay sunnaam moom julli sunanu ha sunnaam ya xayun fukk laa juróom-ñett bi ha in ci ha muhammadin ku diguñ neenal maanaam ku ñu tombut rek daal xalal la fii ci kaw li nga xam ne xat yéen jëli baraana mu feeñ xam ba'dihim jële ci leen ci ñoom sunnay julli fukk laa juróom-ñett xam ngay bind xaalonk ak yaa ci boo toppee ni nga xam ne moom la ko li ëpp ci borom xam-xam yi waxe
waxiye ñoom al iqamatu mooy liqaam bokk na ci sunne julli wa surat aku saar dafi woo dana dikk min baxdi ummi zikri ci gannaaw fatiha fii maa ci la nga xam ne xaddu ko fi xeñ toof na ko liqaam min nañ ko moo noonu ñu waxe allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullahi hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru la ilaha illa allahu loolu mooy liqaam sunna la saar wa nga xam ne moom ngay jàng ci gannaaw fatiha ci ràkk bu jëkk ak ràkkab ñaareel ci mboolem julli farata yi saar woowu sunna la bu fekkee matul saar itam baax na suma xiyaamu naa topp sunu taxawaay laxaañeel saar wa saar wi day jàng ko day sunna waaye taxawaay ba ngay taxaw di ko jàng itam day sunna wa ak ki dal na nga feddali xaatay ni yi la yaar dafa am sunna yu feddliku yu dëgër am yu feddlikuwut liqaam nag sunna bu dëgër la boo xam ne nee nañu sax moo gën a dëgër nodd ndax moo gën a sës ci julli gi waaye moom nag nekkul ci biir julli gi saar yi nag moom sunna bu feddliku la te it mi ngi nekk ci biir julli gi suma xudda topp na nga lim jahran biral xat baraagug feeñ na biral mooy wax ca kaw ba nga xamee ne lu gàtt-gàtt nga di ko dégg ku sës ci yow di ko dégg loolu mooy biral loolu nag fi ñu la ko digale rek nga def ko fa sunna la fi ñu la ko digale nag mooy ñaar rakkay suba ak ñaar rakk njëkk ci timis ak ñaar rakk njëkk ca gee ak ñaar rakkay ajuma wasiru yalu fil mahalli ci bérébu yalu yan jël yi dana feeñ min ha bokk ci sunne julli wax ci suuf ci fañ la ko digale moom itam sunna la mooy rek tey suufi ba nga xam ne sa nopp sax du ko dégg waaye soo làmmiñ mi ngi yëngatu nag ngay wax baat yi am na nag ñu taamu nga di ko wax ba say nopp di ko dégg wa jumlatu takbiir yi ak mboolem wax ga allahu akbar xayral awal na rek bu njëkk ba allahu akbar yi ngay wax jullit yépp sunna lañ ba mu des bu njëkk bi moom farata la suma tashahudaani topp yaari taaye julli gu bokk suba rek dana am lu néew ñaari taaye suba nag moom bu fekkee kenn rawule ca benn taay lay am ay jàppal ne taaye bu ca nekk sunna la ab jataayam ba tey sunna la nga xam ne kon ñaari taaye yi yenti sunna moo cee daje bi salaati ànd ak julli ala nabi ci yonante ba saaxibil xibaati kay boroom maye fi saani ci aj ñaareel ji min xumaa ci ñoom ñaar bi ne taaye ñaareel ba mooy taaye ba nga nar a sëlmale rek lañ jublu ci taaye bu ñaareel ndax julli mën naa am yetti taaye ba ci ñeent waaye taaye ba nga xam nar laa jógaat daal moom boo taaye ba noppi ba julli ci yonante bi door a sëlmal sunna la kazaliki ni aljuloo su jataay ba li awalin ñal aji jëkk wa axirin ak aju mujj taaye bu jëkk ak taaye bu mujj moo ko tax di wax faqiisoo na ngeen xiyaas daa wax ñaari taay yi léegi te waxutoon jataay yi man maa tuddoon jataay yi rek waaye day wane ne taaye bu ci nekk akub jataayam sunna lañ wa saailun ak aji dolliku xala tuma ninati ca dal ga day ne woon foo toll ci julli gi ne fa tekk ba cër yi dal farata la gannaaw ba nga ne tekk ba cër yi dal nag loo ca dolliwaat loolee sunna la ma qadri salaami ànd ak kemub sëlmal ba la dolliku ca kemub sëlmal ba mooy dañu waxoon ne asalaamaaleykum wax ga farata la gis ba nga koy wax itam farata la muy jotaayu sëlmal ba la ko jiitu nag muy jotaayu julli ci yonante bi moom ngay wàññiwaale foofu ndax leen lu nekk ab jotaayam da koy topp bi ne taaye sunna la ab jotaayam day nekk sunna bi ne julli ci yonante bi sunna la ab jotaayam day nekk sunna bu ne ñaan luñ sopp la ñaan bala ngaa sëlmal ab jotaayam day nekk luñu sopp bu ne wax asalaamaaleykum farata la ba tey téere ba ngay wax asalaamaaleykum farata la sama jahrun topp biral xad wax xakook tàbbina musaahiban mbir muy aji àndoonteeg salaama taxliilin sëlmaluk yewi ko sëlmal bi nga xam ne moom ngay njëkk a wax mu génne la ci julli gi te sax bu dee yow dong moom dong ngay wax boo dee jiit itam moom rek ngay wax sëlmal boobu nga wax ko ci kaw sunna la warat du salaamina delloo sama sëlmal xalal imaam ci ilimaan ba xat yu xat du def na ko limaale
maanaam delloo sëlmal sa ilimaan waaye moom nu koy wax ndànk rek delloo sëlmal googu sunna la ba tey bu fekkee am na ku la féete woon càmmooñ te na ngeen toogee woon di julli te am na julli ko lu matub rakka ba tey nga wañal di ko wax ko ndànk asalaamaaleykum sunna la yooyu ñaar sëlmal mooy bi ngay delloo ilimaan waaye mooy delloo ko nekk càmmooñ moom dis ko yëkkat dañ koy wax ci suuf rek insaatu ma'mumin ak xerawlu maamoom la daa ijhaari imaam yi fa biraluk ilimaanam xerawlu mooy déglu ne pat bu dee ci yoonu Maalik dañuy jàpp de bu ilimaan jàngee rek jàngal na la xam ne kon bu ilimaan dee biral doon ci sori nga ba doo ko dégg baa dangaa tax ba doo ko dégg itam lay sunna mooy nga ne pat bañ a wax dara bu dee wax ci suuf nag ñu sopp ngay wax ci suuf ndax sam xel bañ a nekk ci leneen wa suturat ak satir yaa qaari yow aji jàng ji lil farzi ñel kenn wala imaam ak ilimaan boo dee ci li yow dong wala ngay jiite te ragal ne bala ngaa sëlmal am ku romb fa sa kanam kon sunna la nga wut satir mooy la ngay samp mbaa nga tëral ko fi sa kanam loolu nag lu mu sew-sew na dijj ne aw yat wu dijj lu mu gàtt-gàtt na guddee ne aw xasab te bu mu tax sobe bu mu nekk lu rafet lool mbaa mu ñaaw lool ba sam xel di sa jaxi-jaxi bu mu nekk lu yëngatoo ko dal na ne tekk satir moom balaa nekk sunna rek nga ragal ne xëy na bala ngaa sëlmal am ku romb fa sa kanam waaye bu fekkee fa ngay jullee jàppoo ne kenn dana fa romb du aajowoo ngay wut satir te it duñu sart ne faaw yaa koy wut samp ko mbaa nga tëral ko mën ngaa fekk rek garab gu taxaw nga tolloog moom def ko sa satir mbaa bu dee jàkk ji nga dem ba tolloog poto ba def ko satir yi mel noonu amma zuq ci daan daal boroomuk roy fa yekk tafi dana doyloo bil muqtada ci kañ roy en sutret ni wali satir moom kenn kuy julli wala ilimaan bay jiite te ragal ne balaa sëlmal ñu romb ci kanamam rek ñooy wut satir muy sunna waaye maamoom mi nga xam ne am na ku koy jiite ka koy jiite rek doy na ko satir kookee di jiite nag bu aajowa wut satir moom moo koy wut faslun li ab dog la fi awqaati salaati ci waxtuy julli wa qadaa ima ak fay la nga xam ne faata raw na day wax nag waxtuy julli ak julli bu la ca dara rawee noo koy fayee aw jib waralal xalal ma amoom ci maamoom añ yaqdi ya mu fay maa la nga xam ne xadd faatahoo raw na ko xalfa imaamin ci gannaaw ilimaan xuddima ji jiitaleef na ko nee na boo dikkee fekk ilimaan am lum la rawee bu sëlmalee danga koy fay waaye doo ko bàyyi noona asubhu suba waxtuhaa waxtoom la dal ahbaari fa fóoree min saadiqil fajri mi ngi tàmbalee ci aji dëgguy fajar ilal isfaari ba ca set ga muxtaaru suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo foofu ci penku bi ndax foofu leeru jant bi rek moo tàmbalee ñëw bu leeree ba tasaaroo nag loolu fi la muxtaaru suba tàmbalee danaa dema dem nag ba nga xam ne bët a ngi set ba bu nit dee ñëw te muurul kanamam boo ko xoolee daal di xàmmee kanamam ne kooku diwa foofu la muxtaar mi yem daroor yi tàmbalee foofu nag ba jant bi fenk bu cat jant génnee nag moom xamal ne yaari waxtoom yépp jeex na lañuy wooye muxtaar ak lañuy wooye daroor yi yépp jeex na fay bor rek moo des fay yafut ka ndeem raw na la rakxatum benn rakk min xaaj tisbaar fuxum jógal bi xëyri takk biirin ci dul kabar idan boobee wajji ta nga dikke bi ummin ci ndey wala nga ne bi ummin ci fatiha wa suurit aku saar jahran ci biral bila xunóot ci lu xunóot in lam yakku ndéem nekkutoon al imaamu ilimaan ba daa sukkoot di boroomu noppi nee na suba moom ñaar rakk dong la benn rek moo la ci mën raw waaye bu la ci ñaar rawee fekki woo ca dara boo ci fekkee benn nag kon bu ñaareel ba lay doon kon bu ilimaan sëlmalee bu nga jóg ba taxaw jonn da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha te bañ a wax allahu akbar ko dexe nga jàng fatiha ku saar te biral ko te itam nag bu fekkee ne sa ilimaan xunóotutoon wala dangaa dikkoon fekk bu xunóot ba noppi fekki woo xunóot ji kon yow rakk bi nga xam ne ci ngay fayee ci ngay xunóote ndax yow mooy sam ñaareel bu fekkee xunóotoon nga ci rakk ba nga fekkee ilimaan nag kon du aajow ngay xunóotaat da nga dégg ba tàyyi nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw bay fay waxal allahu akbar ak bul wax allahu akbar waaye takk-takk bi rek mooy
bu fekkee daal julik ilimaan ba la nga ci am matul sax benn rakka ndax rakka bu mujj ba nga fekke te fekke woo ba ñuy jàpp ci woom ya kon boo jógee da nga wax allahu akbar bala ngaa tàmbalee jàng fatiha da nga moytoo liqaamaat nag mbaa lu koy nuru ndax xas nga tàmbali ba noppi rek moom waaye nag da ngay daal di wax allahu akbar boo jógee ba taxaw doora jàng fatiha wéy soo julli tegaloo na war a tegaloo rek ba tey bu fekkee la nga am julik ilimaan dafa nekk ñaar rakk dong yem ci ëpp ko yeesu ko ba tey kon bu ilimaan sëmali ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar doora tàmbalee jàng fatiha waaye lu bokk te yooyu yaar rek nga xam ne yow fekk nga julik ilimaan benn rakk dong loolu matul ñaar mbaa fekk nga ci ñett loolu ëpp na ñaar su ilimaan sëmali ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ndaxam boo wax allahu akbar lu tax nag julli ga yàqu waxtu zuhri waxtu tisbaar